yaa daan Malick Niang daan Tapha Tine daan Zos daan Gouye Gui egsi nga ci tableau bi. yegsi na ci tableau bi. coow li mooy Ama ak kan. Ama ak kan. gars yi dañoo njëkk a proposé ñu ne Ama Baldé war na mën a bëre tey ak ki nga xam ne mooy Modou Lo gars yi ni hoo combat boobu ku ko tëgg décroché nga jackpot bi boo ko yóbboo sax fa ñuy tudde stade de l'amitié wala stade Léopold Senghor day fees del ndax am nañu mbooloo ñoom ñaar ñëpp tubaarkàlla mais combat la bu nga xam ne c'est un combat inédit ndax jaadu na. jaadu na xel nangu na ko. te it que problème bi mooy amateurs yi ñu ngi koy waxtaane combat bu jaadu la. Ama diggante ak Gris Bordeaux jaadu na. ñooñu njëkkee ci Modou Lo moom mu wax ci ba pare bu ko defee ñu daal di xuus jàll ci ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux ay Max daal man de ma téye rek ndax man bu sama yaram tàngee damay tàngee. alors dañuy def stand by ci Modou Lo Ama Baldé affiche de rêve bu nga xam ne ku ko tëgg di nga feesal del loolu leer nañu alors Modou Lo Ama Baldé gars yi ñu ne jot na est-ce que jot na ci yow. waaw xam nga àdduna moom. dama yaakaar lu jotul si man rek wala lu nekk si man rek du ma ko wax. parce que dama yaakaar tamit yabuma samay supporters bara war a wax lu nekkul si man. man lépp lu may wax rek si àdduna dafa nekk si man moo tax ma wax ko. mën a Modou Lo damay taxaw naa la mën a Modou Lo xëy na mën a Modou Lo làmb la waaye xëy na làmb dangay wax. nit ñi naan waroo tudd mbër bi waroo tudd mbër bi wala dara damay xool loo xam dafa neexal làmb. tey boo xoolee làmb bi dafa suux. tey boo gisee làmb ku su mel ni tey na baal ma ku su mel ni combat yu mujj yi ku su mel ni Siteu sa 15 Yékini xam na. Lac de Guiers ku su mel ni Modou Lo Gris Bordeaux mu suuf naan làmb moo tax sax làmb kii. waaye làmb dafa mel dama yaakaar. affiche yu mel noonu affiche bu mag a mag ci stade dell dañ ko soxla. non combat boobu mun naa la combat bu neex a neex la. muy man ak Modou Lo muy lépp ñoo tolloo lépp. nduroo lépp lu ko jar lépp lu ko jar si làmb rek jaral na ma si làmb. kon dama yaakaar ne làmb boo xam ne ñu ñaar mun naa la wan ni sax isa dina mat sax 5 secondes waru kaa mat si làmb. ndax lan. waaw day def may dindi wala man ma def di dindi. maanaam dama bëgg a wax yow mën nga daan Modou Lo ci 5 secondes yow. wala moom mu daan la ci 5 secondes non mënumaa daan moom. ah non man moom. xalaat mënu laa daan Modou Lo fi mu toll nii tembe ci làmb. non mënumaa daan moom. parce que làmb la parce que xale bu ndaw laa lépp loo xam ne lu xale. Modou Lo du mag Modou Lo du mag Ama Modou fi mu toll nii dafa garaaw de. man 90 laa Malick. am na doole gaaw na mën naa bëre tey tamit macha allah dafa non. non li kuñ dem ba. te loxo bi fu ne lay dal. Malick kuñ dem ba tuddee la xarañ rek. ah kuñ dem ba tuddee la xarañ. desetoo dara. waaw wax nga dëgg. xam nga loolu wax bi dafa franku laay. waaw moom bu xarañee yow léegi nga bëgg ko daan 5 secondes kon xarañ na fu mu jëm. déggoo yëkkati lu mu wax ku daan jàmbaar ku daan gaynde lan la boo ñaan baaxee gaynde la ñu ne ku daan gaynde lan la. waaye man dama ne sama àdduna kenn du ma mus a daan ñaari yoon. te kenn du ma mus a tey ku ma dóor timis dama lay topp ba gée balaa ñëw dootu gée man damay fayu. man loolu sama objectif la sama àdduna. te Modou bu yaboo mu jël la saison bii de xanaa. non xaw ma nag kañ lay mën a doon man xale bu ndaw la mais war ngeen bëre. man non war buñ neexee sa ren buñ bëre. waaye man lu ma teg sama làmb dinaa ko teg kuñ ma boole rek képp kuy làmb damay ñaan yàlla. mais buñ la ñu woon saison bii ren. déggoo ma ne la muy déwén muy ren muy léegi man pare naa. pare nga du ma stop nag nekk ma fi tamit pour Modou Lo kese maa ngi fi pour. Max junj na ko léegi sa diggante Gris Bordeaux gars yi ne nañu boobu combat yi tamit war naa mën a neex parce que Gris mi ngi ci VIP te daan ko am na fu mu la yóbbuwaat. waaw Gris Bordeaux booy xool képp kuy piginité rek na yaroo Pikine na yaay doon rêve bëre ku su mel ni Gris Bordeaux. muy man muy keneen ak keneen parce que làmb la. bàyyiwuma fi kenn Gris Bordeaux bu ñu làmb boole promoteur bu ñu promoteur doxee sama combat ma pare ñu jubóo si kase damay pare naa pour bëre ak moom bàyyiwuma fi kenn. ayca ak kan. waaw li ma ciy wax rek mooy xam naa ne promoteurs yi moom ñi ngi démarché bëgguma tudd combat diw ak diw mais am na ay adversaires yi ñu seeti waxtaan mais sa combat ak Papa Sow donte daaw la waroon na ne yàlla weddi mais am na promoteur yoo xam ne bëgg nañ combat boobu lu ci sa xalaat avant. waaw mas kon lu ma lay wax rek. xëy na tamit dana ne yàlla bëgg na ko gars yi bëggoon nañ ko yàlla weddi man dama naan yàlla weddi Papa Sow moo bëggul woon. parce que dama yaakaar ni man Aziz Ndiaye mais dem na ba benn instant mu bëgg peut-être boobu promoteur bi mu ne moom vraiment combat boobu mënatu ko tëgg ci moment boobu. mais jànd du romb ba pare na topp watat bi. tey tamit ñun ñëpp nañ xamante nañ xam am na làmb foo xam dafa tolloon làmb mbër mooy tëdd bañ tëju si néegam jaaxaan promoteur di ñëw di fëgg mu bañ kaa ay biir. xam na dafa doon mën a maalaw sama diggante maanaam maalaw lu garaaw kon képp ku si mën di def rek ñoom ñëpp tey dama si joxe bis bi lu mu moom waaye xëy na marre nekk woon koo xam dama ko waroon dóor
parce que mun naa la wax sama idole la daf may gis di ma bëggee mooy loolu xëy na suñu borom noonu la ko waroon dogalee di jégalu stafu Malle yëpp di gërëm Malle bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm si carrière am. dafa am question mooy laaj rek en général ñun duñ fonctionner noonu mais làmb lépp luñ ci dégg dañ ko laaj dañoo dégg ne président bi waree ñëw ci banlieue bi am na xaalis bu génn ba dafa yëngal 100% Pikine loolu nu mu demee noonu.